بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد النبي الأمي طبيب قلوبنا وأجسامنا وأرواحنا وعلى آله وأصحابه وخديمه شيخنا أحمد الخديم وعلى جميع الأمة كلهم أجمعين إلى يوم الدين أما بعد mbokki jullit yi rawat na suñ mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di baal ñëpp àq te leen baal di ñaan yàlla na suñu borom yokk tawfiq ak ndimbal ak yërmande di fàttali ñu ngi ci waxtaan yi ñu doon ànd ak yéen te ci waxtaane jàmbaare lislaam jooju nga xam ne mbégum jullit ñëpp la soppeeb jullit ñëpp la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bii nekk suñ ñetteelu jotaay ci fàttali ci jotaay bu mujj bi ñi ngi ñëwoon ba toll ci fi mu sancee Tuubaa waaw Tuubaa sëñ bi mi ngi ko sanc ci bi muy am fanweeri at ak ñett yu mat sëkk jëm ci fanweeri at ak ñeent nekk ci atum wasachin si Moustapha Abdourahman Lo nee na ci bis bu njëkk ci muharram ci la ko sanc muy benn fanu muharram ci la sanc dëkk bi muy benn fanu tam xarit ci atum 1306 ca bis ba ca njëkk léegi bi mu sancee Tuubaa noonu ñu nekk ci defarum kër geeg yooyu diggante tam xarit wa ba ca ndey koor ca ndey koor wa wala ca baraxlu wa ci lañ soog a sanc Tuubaa nag ci la njaboot gi soog a jóge Daaru Salaam daal di ñëw Tuubaa muy weeru rajab wala weeru Shaabaan sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moom rajab la wax waaye sëriñ Moustapha Lo Shaabaan la wax waaw ñaar yëpp mën naa nekk nga xam ne xëy na noppi kër ga mën naa nekk ci rajab ba ñenn ñi tàmbalee ñëw waaye njaboot gi ñëpp ñëw nag mën naa nekk ci rajab nga xam day nekk ci lu mel ne xëy na ca jeexantalu rajab ak njëlbéenu Shaabaan bokk na ci lii xaw a gën a dëggal nag loolu sëñ Moustapha Lo wax ne njaboot gi bi ñuy tuxu ci baraxlu la ci Shaabaan la moo di ne sëñ Fàllu ku nekk xam na ne ak feeñam jamono ak tuddumaag yooyu loolu Daaru Salaam la xewe woon bu fekkente ne te ku nekk xam na ne sëñ Fàllu mi ngi gane jamono ci mujjantalug rajab ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ya bu fekkonte ne dañoo sanci ci njëlbéenu rajab ñoom njaboot ya xëy na ak ganeem jamonoom ak tuddumaag yooyu Tuubaa lay war a doone waaw waaka mën naa nekk nag xëy na sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana li mu jublu mooy lenn ci taalibe yi donga yeeg yooyu ñoo jotoon a ñëw ci rajab waaye nag soxna yeeg yooyu moom day mel ne li gën a yanu maanaam mooy loolu sëñ Moustapha Lo wax moo di dañoo ci baraxlu wa lañ soog a ñëw lañ soog a tuxu si fii ci Tuuba wa hakada léegi ñu daan nekk Tuuba nag macha allah sëñ bi di wéyal liggéey bi boole njàngalem alquran ak njàngalem xam-xam ak tërbiya nga xam ne wàllum njàngalem alquran mi sëñ Daam Abdourahman Lo moo ko yoroon wàllum njàngalem xam-xam mi maam Cerno Birahim mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko rakk la ci sëñ bi mooy borom Daaru Muxti moom tamit moo ko yoroon moo yoroon wàllu njàngaleem xam-xam mi sëñ ma ndumbe miy waajuru sëñ Moodu Xabbaan moom moo yoroon daal di tërbiye yi waaw daanaka tërbiye yi lu ci ëpp ci loxoom la nekkoon waakana ñu wéyal loolu waaye loolu day mel ne mooy bi muy sanc Tuubaa ba dafi jóge waaye jamono bi mu nekkee Tuubaa moom ñeenti daara la laa di sanc muy Tuubaa moom mooy fii jumaa ji nekk ak kër sëñ Tuubaa gi foofu la tudde woon Tuubaa sëñ bi foofu la tudde woon Tuubaa gannaaw bi nag ci la sancaat Daarul Quddus mooy foofu jàkkay Daarul Quddus nekk ak bayteeg yooyu bi mu noppee daal di sanc Daaru Rahman mooy foofu sëñ Suhaybu bu nekk pencum sëñ Suhaybu bu te ñu ko daan wax Daaru Naar si jamono yu njëkk ya daal di sanc Daarul Minan foofu muy pencum Sëñ Basiiru
daal di sanc itam ndaamaatu mooy foofu hôpital ndaamaatu bi nekk foofu la sëñ Daam Abdourahman Lo nekkoon daan jàngale alquran te daan tërbiya moom it moom dafa boole woon ñaar yooyu yëpp ci jamono yooyu booba ci tërbiya nag la gënoon a jëm waaye boobu teewul daana fa jàngale alquran ca foofu ci ndaamaatu wax nañ ne fi daara ji nekkoon sax su réewut ak foofu hôpital bi nekk jamono yi léegi ñu nekk ci loolu macha allah liggéey bi tegu ci yoon lool mbooloo mi di dolliku saa su nekk nit ñi di dolliku di dikk ak doole macha allah nga xam ne sëñ bi nekk na ci loolu juróom-ñaari at yooyu nag nekkul ne lépp da koo nekk Touba génn ko déedéet jot na fee génn ay génn yu léeg-léeg waaye juróom-ñaari at daal ci la nekk Touba ginnaaw bi ci la soog a dem ci géej gi kon gannaaw bi mu jógee Daaru Salaam boo fekk fanweeri at ak ñett bay dugg fanweeri ak ñeent ci la nekk Touba juróom-ñaari at ba ca ñeent fukkeelu at ba ci la dem nag ci géej gi léegi juróom-ñaari at yi mu nekk Touba yu yéeme la yu neexoon lool yu tawfiixe lool sax waaye nag booba ci leen tërbiya bu metti soxna Fadja bokk na ci ñi ñu doon tërbiya ci jamono booba ak soxna Faati Kanni mi nga xam ne moom tamit mooy taawu Mamoor Jaara nga xam ne ñoom ñaari taayu sëñ bi lañ kon ñoom ñaar ñëpp sëñ bi daan tërbiya moo leen daan tërbiyaal boppam foofu ci Touba ju njëkk ci nga xam dañuy wax ne booba benn ngëpp leen daan jox ci cere ak kubéeru sital ak ndox buñ ko jëfandikoo waxtu ba waxtu woo delsi moom lañ koy amaat waaw nga xam ne xiifal bu metti la woon kon kiimtaan la woon lool ñuy dox ci loolu ba mbooloo mi yokk ba mujj ñenn ñi foofu nag ci la sëñ bi seexal ñenn ñi sëñ Daam Abdourahman Lo sëñ Masamba Diop Sam Cheikh Ibrahima Fall loolu ci diir boobu ñu nekk Touba la mooy ci jamono bi sëñ Baara di gane jamono sëñ Baara wayjuri sëñ Sidi Muxtaar radiyallahu anhu ci bi mu gënee jamono rek ci lañ seexal ñooñu maam Cheikh Anta ñu bari ci diir boobu mu nekk Touba waaye lu jiitu loolu seexalagu tu woon kenn moom sëñ bi léegi nag bi ñenn ñi seexee ñenn ñi am soxna ci la mujj nag affaire yi jaxasoo mujj ñi ñuy tërbiya ba mënta ta tegeeti ci yoon ndax jaxasoo gi ñuy jaxasoo ak ñiñ bokkul situation te loolu ku yar da ko war di bàyyi xel fi mu ne ñi ngay jàngal saa bu ñuy jaxasoo ak ñoo xam ne bokkuñu jëmuwaay rek la nga bëgg a def ci ñoom du sotti waaw bu fekkee yaa ngi tërbiya koo xam ne moom xelam wut a jege mbir yi soxna muy jaxasoo koo xam ne am na soxna kon kooku bokkuñuy mbir la nga bëgg a def ci moom du sotti sëñ Mbàkke Buso nee na ci la ko sëñ bi woo nag waxtaan ak moom ci loolu ne ko man daal dama xalaat demaat Jolof sanc fa mooy fi ñuy wax Mbàkke Baari sanc fa nga xam ne foofa man dama fay nekk rek maag ñooñ tërbiya ñi nga xam ne ñi ñuy tërbiya rek laa fay nekkal daan ne ko ñiy faral di ñëw di siyaare si nag di am xaalis buñ may jox wala di ma siyaare ak yooyu yëpp nañ ko bàyyi ci yow bu ko defee yow nga di ko jox njaboot gi nga xam loolu la sëñ bi waxoon sëñ Mbàkke Buso nga xam ne sëñ Mbàkke Buso la batale bi muy dem Mbàkke Baari nga xam ne maam Cerno Birahim nag moom sëñ bi da ko fopp ànd ak moom dem Mbàkke Kajoor dem fële Mbàkke Baari daan ne ko waaye képp koo xam ne gis nga ne dafa war a agsi itam boo ko xalaatee ba gis ne li gën a jub mooy mu agsi nga wax ko mu agsi waaye koo xam ne bu fa ñëwee day yàq liggéey beeg yooyu bu ko fa andi lii lépp day firndeel ne sëñ bi moom loolu rek ko taxoon a jóg defar nit ñi rek ak boole leen ak seen borom loolu rek moo nekkoon yitteem ndax koo xam ne bu demee ba mbooloo mi bari rek mbooloo mi neexatu la da ngay daal di beru kooku mooy wane ne yàlla rek moo ko ñoroon kon
waaye musta dajale mbooloo ngir bëgg àddina nga xam ne fu nit ñi baree rek yow nga tuxoo fa jàll fa neen tuxu yépp loolu bokk na ci li ko waraloon day dem ba mbooloo mi nar a yàq li mu bëgg a liggéey ak jaamu yàlla gi muy bëgg di def mu daal tuxu jàllaat fa neen léegi ci la dem Mbàkke Kajoor fekk loolu ak lii mu waxtaanee sëñ Mbàkke bu soog lépp itam teewul am na lu ko wundu ci biir waaw lépp loo gis ci zahir rek am na lu cay laxasu ci baatin waaw donte lii mooy sabab bi sababug mu jugee Mbàkke Kajoor sababug mu jugee Touba dem Mbàkke Bari mooy jaxasoo gi nga xam ne ñi ñu war a tërbiya ak ñi nga xam ne seen tërbiya egg na ba ñu yori soxna ak yooyu ñi ngi koy jaxasoo te loolu di yàq liggéey bi loolu moo ko waral ci zahir waaye fekk fi xaqiqa li ko waral ci baatin mooy sëñ bi am na natt bu war a dal ci kawam ba noppi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne ko Tuubaa gii nag dara du la fekk dara loo bëgg du la fekk ndax aar nga ko ba noppi waaw kon faaw da nga koy génn nga xam ne bëgg natt yooyu agsi ci moom loolu tax mu génn Tuubaa fi xaqiqa waaye ci zahir si rek da koo puudare loolu muy ne loolu mooy sababu zahir bi waaw ndax xam nga sëñ bi ci at moom mu mujj a nekk Touba muy ci ñeent fukkeelu atam bi nga xam ne ci la mujj a nekk Touba wax na ne ci la gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkay Daaru Xuddoos ji ndax sëñ bi da daan def Touba moom fi la daan fanaan fi mu tuddee woon Touba mooy fi toll kër gi waaw Daaru Xuddoos fa la daan binde mboolem li muy bind ci téere xam-xam yeeg yooyu wala xasida yi Daaru Xuddoos la ko daan binde bu ko defee Daaru Rahman muy fee nekk pencum seen champs bu foofu gani naar yeeg borom xam-xam yeeg yooyu foofu leen daan dalal gan goo xam ne ku xaw a jëm ci état la wala yooyu nitu nguur yeeg yooyu moom ñoom la daan dalal Daarul Minan leen foofu leen daan dalal léegi looloo tax bu dee Daaru Xuddoos nag daawu fa fanaan dafa daan yendu ba tisbaar léegi danaan faral di def koor fukki fan yu mujj yi mu intikaaf ko nga xam ne day tëju ci jàkka ji di jaamu yàlla ngir roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñeent fukkeelu atam nag bi mu ko defee ci la gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ànd ak ahlu badrin nee na lu mel ne ab rido bu yaraax dox seen diggante boo xam ne mi ngi koy gis di dégg li muy wax waaye am na lu mel ne rido bu yaraax bu nekk ci seen diggante sëñ Basiiru nee na ci minanul baaqil qadim sëñ bi nee na boobu la njëkk a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul nelaw waaye nag loolu sëñ Basiiru wax ne fii la ko njëkk a gisee nan lañ koy mën a déggee ak li ñu wax ne sëñ ba muy woote yoonu murit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ci jox ndigal waaw booba mën na ko cee jox ndigal te gisu ko nga xam ne day nekk ci ab jotaay mu dégg kàddoom mu leer ko ne lii kàddu gi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam mu xamal ko ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat waaye fii nag la wax ne moom foofu la ko njëkk a gisee ci lu nelaw noonu la ko sëñ Basiiru waxe wa hakada loolu mën naa nekk noonu jàpp naa ne mooy taawil bi ci gën a yenu maanaam ngir nga mën a boole ñaari nettali yi sëñ Basiiru nee na itam loolu di mel ne di siri da suy raax su dox seen diggante da sallallahu alayhi wa sallam da koo def ngir bëgg cofeelu sëñ bi ci moom yokk ak sëñ bi gën a yokk ak farloom ba rida soo su mën a dañ waaye yaakaar naa mujj na jéggi dayo lool mujj na ba mu koy defalee defal ko ngan ak fukki fan ak juróom ba nga xam ne li mu koy gis moom daanaka mën nañoo wax ne bari na ci nit ñi xam ni nit ñi sëñ bi xam ñoo xamee ne ni mu taqoowee ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom jegewuñoo am taqoo googu sax mën nga ne sax mujj na ni mu taqoowee ak moom taqoowu ko ak kenn waaw njaay dem gis nga ko wax ñaan baytu rasul nga xam ne am na fa fukki fan ak juróom yoo xam ne génnut néeg ba sallallahu alayhi wa sallam waaw nee na bi mu ko gisee fii mu ànd ak ahlu badrin
ci lañ waxante ay mbir ya nag du lépp lañ xam waaye liñ ci xam daal mooy bokk na ci sëñ bi dafa wax ne ko dafa bëgg a bokk ci ñooñu mu àndal te muy ahlu badrin yooyu mu xamal ko ne ko ñii kat lenn moo koy maye ñu faat la ci xare badar mooy ñi nga xam ne fuñ toll dañuy ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ahlu badrin ñooñu fu mu jëm rek dañuy ànd ak moom mu ne ko ñooñu ña ca teewoon ñooñu nekk nii ñoo am daraja jooju waaye nag yow moom ginnaaw loolu faat na mën nga koo amee ci ñu teg la ay natt yu diis sëñ bi daan ne ko waaw natt yu de lu mu diis man jaral nga ma ko taqoog sa jëmm ji foo jëm ma ànd ak yow jaral nga ma ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko loolu nag bu ci dugg natt yooyu moom bu ci dugg daan ne ko bari na ñoo xam ne danañ dox ci yoonu yàlla ba àgg fii nga àgg buñ ma gisee ma ànd ak ñii dañuy daal di xemmee ma bokk ci ñii bu mu leen waxee lii ma la wax xamal leen natt yu diis lay doon ñu daan ne waaw waaye buñ demee ba ca biir duñ ko mën a matal bu ko defee loola mooy nekk seen ko alkande wala iyaadu billah ndax day mel ne dañoo kóllërante ak man te mataluñ ak lañ wala réewante ak man daa ne ko te yow nag da ngay sama nituk bopp koo xam ne dama laa bëggal sama bopp koo xam ne defuma la nit ñëpp du ma def loo yóotu rek man la acca boo yóotoo loo xam ne lu lay lor la dama la ciy teel a yee waaye du ma la bàyyi nga dugg ca looloo tax loolu moom bu ci dugg bay waaw ñu xoolal la leneen lu gën a woyof waaye lii moom natt yi dafa ëpp dafa jéggi dayo sallallahu alayhi wa sallam ngir yërmande ju ëpp ji mu am ci sëñ bi ak bëgg gi mu ko bëgg àgg na ci sax ne ko fi mu toll nii yow ñetti weer moo tee sa ñeent fukki at mat wax jii nag wax dëgg yàlla day gën a dëggal ne sëñ bi ganewut jamono ci Shaaban waaye mi ngi gane jamono ci muharram wax dëgg yàlla wax ji nii nett la bu wér la day gën a firndeel loolu ndax bu fekkente ne dangaa wax ne ci jamono yu weeru koor googa ñetti weer moo tee mu am ñeent fukki at kon danga naan kori digg tabaski ñetti weer yooyu bu ko defee day mel ne muharram kon ci la ñeent fukki atam war a mate waaw donte nag siiw na lool ne sëñ bu mag bi ci fukki fan ak juróom ci baraxlu la feeñ jamono ñaari yëpp yu ñu nettali la am na ñu naan fukki fan ak juróom ci muharram am na ñu naan fukki fan ak juróom ci baraxlu waaw wal ilmu inda allah waaye ala kulli xaal daal wér na ne sëñ bi moo wax ne fii sallallahu alayhi wa sallam da ko wax ne ko yow fi mu toll nii ñetti weer moo tee nga am ñeent fukki at te booy am ñeent fukki at ak di doon xutbu zaman bu jamono ji daa ne ko ngir yërëm la ak bañ ngay dugg ci fitna yooyu te ngaa bàyyi ma xëccil la loolu xëccal la daraja jooju daraja xutbu zaman nga doon ko léegi fii nga toog nii te lii moom lii ngay bëgg a sóobu nii nga bañ cee sóobu sëñ bi daal di sant bu baax daal di sant naa bu baax de ci loolu sant naa bu baax ci daraja jooju ak loolu nga ma defal waaye daal su ma sañoon lii daal nga may ma ko ndax man sa jëmm ji rek laa bëgg nu ma def ba taqoog yow daal coono bu ma ci mën di daj itam jaral dama ko nee na bi mu waxee loolu nag ci la ko sallallahu alayhi wa sallam soog a nangul xam ne sëñ bi kon dogg na ci lii te kenn mënu ko cee jëlee waaye ne ko waa baax na danañ la ko nangul de waaye nag ñaari téq-téq am na ci muy benn sa dëkk bii nga nekk moom xamal ne aar nga ko ba noppi dara ci xeeti fitna ak i nattu du la fekk kon boo bëggee fitna yi am faaw da ngay génn dëkk bi ñaareel ba sa nijaay sëñ bu soobee nga xam ne moo ko soxna jaara sa waajur wu jigéen ñoo bokk ndey ak baay kooku lum ñaan yàlla defal ko ko te kooku sa nattu yi bis bu tàmbalee bu ñaanee yàlla ne doo génn réew mi rek yàlla dana nangu ak ñaanam te boobaa doo génn réew mi kon yooyu daal ay gàllankoor la ci waaye sëñ bi xam naa dogg gi mu ci dogg moo tax suñu borom defal ko tawfiixi lam man muy wàllu génn Touba mu daan ne ko bu dee wàllu génn Touba gi de moom mën naa koo daal di def bu dee lee nag ci loxol yàlla la nekk wàllu sëñ bu soobi waaye yàlla defal ko tawfiix
laataa yoonu géej gi di taxaw sëñ bu soobe far noppalu ci diggante bi nga xam diggante boobu ci li sëñ bu soobe génn àddina dinaa dégg nag ñuy wax yu ñaaw ci nettalikat yi naan sëñ bi moo ñaan yàlla daan ne kon bu dee loolu yàlla bu mu ko fekk yàlla na faatu nangam ak nangam loolu wax ju ñaaw la joo xam ne benn nettali bu wér bu koy tegtale amut doo ko gis ci benn téere ci téere yi bind ci sëñ bi ci téere yu wér yi wala kenn kuy boroom xam-xam bu maandu bu dëggu mu di ko wax kon loolu lu ëpp a wax la naan sëñ bi moo wax ne sëñ bu kon sëñ bu soobe na daal di génn àddina nangam nangam loolu wax ju ñaaw la suñ borom moo taw fii xale sëñ bi loolu rek nga xam ne sëñ bu soobe mujj ko fekke waaw léegi sëñ bi ci la daal di génn kon bi mu dogoo bay génn dem Mbàkke Jolof Mbàkke Bari itam Mbàkke Bari tàggu na sëñ bu soobe waaye sëñ bu soobe daan ne ko sa yëngu bii nga tàmbali de mbooloo mi topp la nii boobu sëñ bu soobee ngi fi xam nga jamono bi sëñ bi di jóge Mbàkke Bari waaw di jóge Touba ngir dem Mbàkke Bari laa wax boobu sëñ bu soobee ngi fi gis nga foofu ay sëñ bu soobee ne ko foofu ay buur a fay nekk yoo xam dañuy fiir bis boo fa nekkee rek danañ la def wujj te danañ la jéem a yàqal tee ngaa toog fii rek continuer sëñ bi daal di dogu ne ko lii koy mel na ne dogu nañ ci ba noppi nañ dem rek léegi ci la sëñ bi daal dem Mbàkke Bari waaye ba mu demee ci diir bu gàtt rek yooyu ko sëñ bu soobee doon wax ci la daal di am ndax Sàmba Lawbe moomu Sàmba Lawbe Njaay moo tàmbali def ko wujju ndax moom dafa àgg ci tubaab yi ñoo ko teg foofa gannaaw bi nga xamee ne Alburi gàddaay na Alburi Njaay gàddaay na ba dem Niger tubaab yi ñoo jël Sàmba Lawbe daane ginnaaw yow ci famille njaayeen boobu doon nekk buuri Jolof ci nga bokk kon yow nañ la fi teg ngay buuru Jolof waaye nag na nga xam ne buuru Jolof boo xam ne tubaab yee la fi teg nga xam ne Sàmba Lawbe xam nga tubaab yi ñoom buur yi lañ daan xeexal ndax dañ daan wax ne buur yi ñooy xëccoog ñun suñ nguur gi ndax tubaab yi boobu dañoo bëggoon ñëw pour yilif comme ni ñu ko xamee mooy colonialiste yi dañoo ñëw ngir yilif réew mi buur yi ñu fi fekk nag ñooñu tubaab yi ñoom buur yooyu lañ defoon ak wujju ak sëni si léegi nag ñu daan ne kon Albureeg Lat Joor ak ñun ñëpp tubaab yi lañ leen defoon ay wujju léegi nag biñu demee ba tubaab yi tàmbalee am doole ci la Alburi wax ne man kat lii ma mënuma koo fekk ci la gàddaay daal dem Niger léegi gannaaw bi nga xam ne Jolof amatul buur ci la fa tubaab bi mënuñu koo gérer ci lañ jël Sàmba Lawbe nag teg ko fa nga xam ne day nekk ku jiite Jolof noonu waaye daanaka ñoom la fay nekkal léegi ñu ne ko impôt yi dee ko fayiku te diñu ko jox léegi mu fayiku lu baree bari ci impôt yi daal di koy lekk moom Sàmba Lawbe ba tubaab yi nar ko ci andil problème biñ ko ci coow ak noonu nag ci la leen wax ne man kat mënumaa am impôt ndax man su ma laajee impôt sëriñ bii nekk ci sama wet laaj àddiya te fekk day wax rek boobu sëñ bi dafay soog a ñëw sax daal ne su ma laajee ay soldaar moom mu laaj ay taalibe ba nga xam ne man mënatumaa am sax ay nit ñuñ ma jox ngir ma def leen soldaar moo tax kon impôt bii ngeen ma laaj te mënuma leen koo jox xam leen ne lépp mooma loolu nag bokk na ci li gën a yàq diggante sëñ bi ak tubaab yi ñaareel ba comme ni ko sëñ Fàllu nettalee radiyallahu anhu sëñ Fàllu moom sëñ Tuubaa ci son bu siiw la boo xam ne fi mu toll tasaaroo na YouTube beeg yépp foofu dem da nga ko gis ma Abdouloo dafa amoon problème ak Sàmba Lawbe dañoo xawoon a jubóo diku ma Abdouloo itam nekk koo xam ne taxutoon mu jubu sëñ bi moom it moom ma Abdouloo yàlla nañu ci yàlla musal dafa mel ne sëñ bi jubuwu ko laa bëgg a wax moom ci boppam moo xawoon a iñaane sëñ bi xaw ko contour moom ma Abdouloo ba noppi am problème ak Sàmba Lawbe Sàmba Lawbe am na tampon bu yàqu woon mu ko doon defarlu ba mu ko defaree ba tampon ba egg
comme noonu ko sin kii waxe sin Fàllu waxe sin Mouhamed Lamine Diop Dagana ak sin Bachir ñoom ñaar ñëpp nettali nañ ko léegi ma Abdoulaye nag daal di gis tampon ba ca ka ko doon defar mu daal di jël wenn këyit bu dara amut daal di jël tampon sàmbalaw bi dóor ko ca daal ni damay xool tampon sama waa ji ndax defar bi nga ko defar baax na daal ne tampon bi kayit léegi baaxaat na nga xam ne tampon sàmbalaw bi moom la dóor ci këyit boo xam ne dara nekku ci ba mu ko ci dóoree ba noppi daal di foofu këyit wa def ci poosam ba mu demee ba àgg këram daal di bind ca kaw tampon ba la bind ne yow borom ndar yow mi nekk ndar yow tubaab bi nekk bi jiite ndar man sàmbalaw bi ak sëñ Bàmba ñoo ngi ñëw dal ci sa kaw daat koy poste yónnee ko xam nga bu ñëwee gis loolu gis ci tampon sàmbalaw bi dañ naan lii ci ñoom ñaar la jóge fekk loolu lépp pexe maa du loolu xam ne loolu doy na waar lool léegi ci noonu ci la tubaab bi nag tàmbali di ñaaw njort ci sëñ bi ni ko sëñ Moustapha Lo di nettalee tubaab yi yàgg nañoo bàyyi xel sëñ bi ba mu nekkee Mbàkke Kajoor ba jóge fa ñëw Mbàkke Bawal ñëw Daaru Salaam ñëw Tuubaa jóge fa dem Mbàkke Baari lépp ñu ngi ko doon suivre waaw gis nañ ab yëngoom ak mbooloom di dolli ko saa su ne ndax fi mu toll nii jamono bii nga xam ne sëñ bi mi ngi nekk Mbàkke Baari booba taalibe yi mat nañ ay 4 téeméer yooyu jëm kaw waaw ñu bari lañ ñi nekkoon ak sëñ bi foofa rek ca Mbàkke Baari ñi nekkoon ak moom kese rek mat nañ 3 téeméer waaw léegi rek ñu ko daan suivre di indi ay agent secret bu mujj nag ñu daan ne kii gis nañ ni daal ku ñu nar a yàqal la léegi nag ñu daan ne war nañoo mën a def pexe muñ mën def ngir sànk ko ndax buñ ko defut bu demee ba am doole ndax kii saa su nekk dooleem day yokk dooleem bu demee ba jéggi dayoo faaw dana woo ay nitam ne leen ñëw leen xeex ñëw leen jihaad ci yoonu yàlla daal di dekkal la Maba Jaxu ak Cheikh Omar Fouti yu Taal daan def kon nañ ko teel a liquité teel a jub ci ay mbiram fekk booba seen bopp la ñuy liquité kii bokkut ak ñooñ ñëpp bokkut ak mboolem kuñ mës a dëkk waaw moom du koo xam ne moo jug ngir liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek wala mu amal bëgg boppam waaye day koo xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko tànnal boppam suñ borom tànnal ko boppam moo tax yemut ak kenn ci mboolem ñooñu nga xamee ne mas nañoo jàmmarloo ak tubaab yi léegi ci la tubaab bi nag tàmbali daan ne mboolem kuñ fi gis ku am mbooloo ci mboolem sëriñ su siiw si nañ leen yónnee ay leetar xamal leen ne dañ leen a soxla am ay texte yuñ leen di signéloo fekk boobu dañoo wax ne kenn ci ñoom moo leen xalaatal loolu ne leen sëñ bi daal bu ngeen ko bëggee jàpp mun leen a jékki-jékki jàpp ko moom kese léegi ni ngeen di def mooy day am lu ngeen santaane rek daan ne ko sëriñ sépp def daan ni leen moom bu ngeen ko defee loolu da ngeen ko jàpp ndax moom lu ngeen ko def loo du ko def noonu rek ngeen ko mën a jàpp ndax moom dafa dëgër bopp dana am lu ngeen ko bu ngeen ko koy sant muy lànk bu ko defee bu lànkee nag ngeen am pexe pour jàpp ko ñu daan ne waaw kay loolu pexe la daal def noonu xool 83 ci ay sëriñ yi siiwoon ñoom la yónnee ay leetar xamal leen ne dañ leen a soxla am yuñ leen signéloo waaw ñëpp ñëw sëñ bi nag yónnee nañ ko bataaxal bi ñëwut xam na boo xam ne dafa mujj yebal Maam Ceerno ne ko demal xoolal ma ba xam ba mu demee waaja ne ko soxlawuñ la sëñ bi lañ soxla Maam Ceerno wàññi ko waat bi Maam Ceerno di wàññi ko itam ci lañ yebalaale ñoom it ay soldaar ne leen dem leen ngeen jëli ko ñoom tubaab yi fekk laataa tubaab yi di agsi suñ boroom xamal na ko sëñ bi te jox ko ndigalul mu génn nga xam ne loolu ci ñeewanteeg suñ boroom
ak sëñ bi ñeewante gu mu am ci taalibe yi moo tax waaye kon bu ko neexoon mu dogu ca lam dogu woon ne du dem waaw bu ko defee taalibe yi dañuy xeex rek ba fu mu yem ñun ñëpp danañ ci jaay suñ bakkan bu boobaa waaye sëñ bi di ko yërëm taalibe yi xam ne bu boobaa day metti ci ñoom rek loolu tax mu gis ne looloo gën a woyof mu daal di jóg wuy ji laataa ñuy agsi fekk na suñ borom jox ko ndigal mu génn nga xam ne dañuy wax ne jeewal la daje ak ñoom maam Thierno sax laataa muy agsiwaat di ko wax la mu jëlee ci tubaab ba fekk na sëñ bi jot ndigal ba takk ay bagages nga xam ne sëñ bi da ne ko dara matumaa wax fi nga demee ba fi ngay wàññi ko waat li xew ci diggante bi ak ci yoon wi dara ëmp ma ci ba tudd ko ne ko am na barab sàngam boo taxawoon barab boobu ba nga fa taxawee xorondom yi doon dox ci sa ron tànk yi sax maa ngi ko doon gis loolu lépp dara ëmp ma ci woon kon li ma la yónni woon ni nga demee ba ni nga dellusiwaat li fi xew lépp dara ëmp ma ci dara mutuma nettali la ilaha illa allah subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk